asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi nga xamante ni yéenay safoo Lambaye Info TV tey ñu ñëwoon fii ànd ak suñu gan sëñ Djibril Ba ñu xam ko ci waxtaane Serigne Touba xam ko ci jàngale diine tey ñu war a ànd ak moom nag dafa émission sëñ Djibril ñu ngi lay ziar taalibe Soxna Jaara. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay zayin fuaadi wa lisaani yaa jamil bi sunnati alqurani waj'alni nabil waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida aghnaytani azamtani karramtani xafistani mallaktani bashartani fa fahamna suleymaan wa kullan aatayna xukman wa ilman wa saqarna maa dawda aljibaal yusabbixna wa tayra wa kunna faailin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci yéen di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi sëñ Moussa ñu ngi lay fay di leen ñaanal yàlla yéen ak équipe bi ngeen àndal yépp ci liggéey bi suñ borom barkeel ko bi yaay Seexul Xadiim ba mu dem ba doon ab télé di nuyu sama mbokk taalibe yi ma àndal muy Baye Jëwriñ mi ak sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Ibrahima Gueye ñu nekk samay mbokki taalibe bëgg sëriñ bi lool ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di nuyu waa daayira Jaalibatu Maraaxib yëpp góor ñi ak jigéen ñi bàyyi ñu kenn rawatina soxna yi nag ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. macha allah kon sëñ Djibril tey ñu ngi ku ñu wax weeru safar muy waxtaanee Cheikhul Khadim tey jii nii ñu bëgg a xam maanaam borom Touba fan la ganee àdduna. waaw si Moustapha ñu ngi lay ziarat bu baax bala na dugg foofu ñuy nuyu dëkk ba nga xam ne fa la nu cosaanoo muy Langar Pays di nuyu suñu ñaari waajur di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci ñoom ak suñu mag ya fa nekk yépp buñ tuddee suñu siidi rek yóbbaale na ñëpp mu mel ni nag comme laaj boobu nga laaj mu Cheikhul Khadim fan la ganee àdduna ak kañ la gane àdduna Sëñ Tuubaa mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal waaw Mbàkke Bawal boobu suñ toppee càllale gi sëñ bi càllale woo ba fi Mam Maaram mi nga xam ne Sëñ Fallu wax na ne mooy seenu àddunaan Mbàkke Bawal googu Mam Maaram moo ko sanc ci atum 1192 atum 1192 ci la Mam Maaram sanc Mbàkke Bawal kon Mbàkke Bawal dëkkam maamam la fa la sëñ bi gane àdduna kañ la gane àdduna nag suñ ñëwee ci atum gàddaay gi loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci waaye suñ ñëwee ci atum tubaab am na ay wuute ndax suñ demee ca Naxjul Xawim am na ñuy wax 1851 am na ñuy wax 1852 am na ñuy wax 1853 waaye loolu ci atum tubaab mi la waaye li gën a wóor mooy ci atum gàddaay gi moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci te atum gàddaay gi mooy 1270 ci gàddaay gi waaw 1270 muy tombeek kon 1852 wala 1853 moo tax am na menn mag mu wax ne bisu altine la gane àdduna loolu sëñ Abdourahmane lu sax ma ko wax waaw bisu altine la gane àdduna tombeek fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu la gane àdduna moo tax am na ku ko indi ci way ne xad wulidal qadimu man qad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa kon loolu ama sharaa kon mooy 1270 ci gàddaay gi kon weer woowu ci la sëñ bi gën a àdduna mu tombeek fukki fan ak juróom nga xam ne kon loolu yi gën a àdduna gi duñu wax ne sëñ bi daa gën a àdduna noonu rek leeral ko bàyyi noonu mu dem kon sëñ Tuubaa daraam daa mës a lëndëm léppam dafa mas a leer loolu muy wax ci amul Suleymaan maanaam badru yeddin maanaam di wax naan jigéenu Uurul Ayni yi seen leer gi gàcceel na wala moo gën a leer weeru fukki fan ak ñeent weeru fukki fan ak ñeent fi mu toll nii wala jàpp fukki fan ak juróom mooy digg fi nga xam ne weeru ci la lépp di leer mu maase kon waaw mel ni bëccëg kon ci leer googu
ci la Sëñ Tuubaa gane àdduna waaw kon moom léppam dafa barkeel waaw léppam leer la sëñ bi léppam leer la te mina nóor ila nóor la waaw ay waajuram nag ku ne xam nañ leen Maam Mor Anta Sali moo nekk waajuram bu góor waajuram bu jigéen di soxna Jaaratullaahi Maam Mariama ku ne xam nañ ko ak fi mu toll sëriñ bi ci liggéey bi suñu demee ba ci biir waxtaan bi dinañ ci indi ay leeral yu bari bari maam soxna Jaara it nekk ñoo xam ne ni ngi bokkoon ci famille bu ñuy wax Galoore nekkoon ay tukkuleur waaye soxna Jaara suñ toppee ak càllaleem dañuy dem ba mu bokk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon sërif la waaw moo tax sëñ Fall mi bokk ci ñoom moo tax ñu naan ko sërifun bun sërifun tuuma jublu la waaw kon loolu mooy gane àdduna sëñ bi gane àdduna gi nag ay baatin yu bëree bëri waa feeñ na ci waaye comme que tey daanaka waxtu wi dafa xat ndax ñu ngi waajal julli ajuma dañuy tënkandi foofu rek xaar beneen pàcc bi kon buñ ñu déggee foofu leeral nga ñu fi nga xamante ne fi la sëriñ bi gane àdduna muy Mbàkke Bawol léegi buñ bëgg na xam sababu tukki bi maanaam lan moo waral sëriñ bi maanaam tukki dem ci géej gi waaw xam nga sababu tukki bi sëriñ bi dafa am ñu ko yàggan doon jaxase ak tubaab bi tubaab bi jox na ko 99 convocation maanaam téeméeri manqué benn loolu it fi mu toll nit ñi dañuy wax 99 rek nangam waaye loolu baatin la ndax ismulaahu al-azam fi mu toll suñu jëlee turu yàlla yi 99 la sëñ bi lu maam histoire am lépp baatin la amul zahir léegi ñooñu dañ doon jël lettres yi di ko capté ci diggante bi buñ ko ba mu bëri ñu dem ne tubaab bi lettre boo ko mas a jox rek jox nañ ko daal lànk bañ la wusi kon ay naafeq yàgg na ci waaw ay naafeq léegi bi ñu defee loolu ba benn lettre bi ci jot a rëcc ba ñu agsi ci sëriñ bi ci la sëñ bi bind ab lettre moom tubaab bi daal di koy wax ne ko na nga xam ne ñii di la wax sama diggante ak yow dañ may jaxase ak yow te ñoom ay naafeq lañ daan ne ko nag na lenn rek laa lay wax man Ahmadou Mbàkke jaamab kenn dong laay doon muy jaamab yàlla suñu borom waaye it na nga xam ne maa ngi yow war na noo ba ñu joxe dara ndax li nga bëgg li nga yor yow soxlawu ma ko te li ma bëgg man amoo ko ndax li ma bëgg suñu borom moo ko am te moom li mu bëgg àdduna la moom tubaab bi waaw te tubaab bi moom àdduna dong la bëgg sëñ Tuubaa na nga moom yàlla lay wër noonu lañ def ba sëñ bi yónni rakkam jooju muy maam Thierno borom Daaru Muxti mu amu fit lool am jom am ngor ba muy dem dañ ko wax ne ko ñooñu nga jëm ay buuri àdduna leen te Ndar googu nga jëm ñu am xaalis maanaam ñoo xam ne daal ay ñu riche leen daal waaw mu ngi noonu tee nga ab bu yére yoo sol xam nga sëñ Tuubaa loo daan wax ci baatin dégg na ko bi mu ñëwee sëñ bi dana ko daaru mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal lii noonal tubaab bi ba mu nooy nepp ci sa yére yu xoti ko yi yaa ko def te boo demee lettre bii mën a jox bu mu am intermédiaire directement sa loxo ak loxo gouverneur kere bi maam Thierno ñëw Ndar daa fekk gouverneur di sieste léew fit dëgg koy mën a def yaa ngi dégg fekk gouverneur di sieste maam Thierno indi fa buri bu rëy ba gouverneur mujj yeewu taxaw di séentu ne lu xew fii ñu ne ko Sëñ Tuubaa fi yebbi ngir ñu waxoon maam Thierno ne ko lettre bi danga ko fi bàyyi bu yeewoon jox ko maam Thierno ne sama mag ju baax di waxuma loolu mais amee rek sama loxo gouverneur daan ne bàyyi leen ko mu agsi bi mu agsee maam Thierno bi mu joxee gouverneur lettre bi gouverneur dafa jël ab palaat def ko nii ne ko teg ko ci maam Thierno ne ko sama mag ji waxuma loolu taxalal sa loxo bii ma teg ko ci allahu akbar ci Thierno Ibrahima Faty xanaa aw fit ak jom ak ngor foofu la yem mu tàllal loxo mu teg ko ci ba mu waxee ba àggal ne ko sama mag gi nee na dan lay jay doo borom Ndar kii la bind Ndar mooy borom Ndar muy waayidul qahaar muy yàlla mi fi du jóge moom mooy borom Ndar waaye yow moom moo Ndar ba waxee bàggal gouverneur da ne kii bàyyi leen ko lu mu wax dëgg la ndax mu yére ñu xotti ko yi ngay xool xam ne kii daray àdduna nekku ci moom kon la ko Sëñ Tuubaa waxoon ne ko li may def ci li nooyee tubaab bi sa yére laa ko def kon loolu moo fa ñëwaat foofu masha Allah maam Thierno daa di wàññeeku bi mu wàññeekoo ñëw di xibaar si sëñ bi loolu laata muy xibaar si sëñ bi loolu sax fekk na tubaab bi ñoom programmé nañ ba jël seeni seeni spies ak seeni soldat wax leen ne leen directement Mbàkke Bari
ngir lan ngir boo leen demee ñaar dong laa soxla ci résultat na ngeen jàpp sëñ Tuubaa indi ko boo leen ko mënta jàpp ngeen ray ko dagg bopp bi indil ma ko fi allahu akbar bi maam Cerno di ñëw loolu fekk booba maam Cerno ngi ci yoon wi bi maam Cerno di ñëw ba ci yoon wi am na genn kilifa gu baax ndax boobu maam Cerno yëg na ne ñoom ñu ngi ñëw ngir fekk sëriñ bi foofu maam Cerno di àbb aw fas comme àbb aw fas yoon da ngay nga bañ ba biñ ko abalee aw fas yàlla si suppeeku mu lëndëm lool maam Cerno xamutul fan la Tuubaa féeri fekk sëñ Tuubaa boobu jàngaloon na ko xam-xamu biddiw li ñuy tuddee ilmu nujum maam Cerno taxaw xool diir biddiw boo xam ne moo tombé nett ci digg kër sëñ Tuubaa mu diir ko ak fas yi ba ëgsi ci sëriñ bi mu ëgsee kere daa ñëw fekk sëñ Tuubaa mu julli fajar ba pare toog ci jàkkam jooju ci Daaru Xudoos mu nar a wax mu ne ko Cerno dara mutuma wax ndax ba nga taxawee di wax ak tubaab bi xorona bu doon dox sa tànk bi maa ngi koy séen daal di jékki-jékki sàbbal ca kaw moom sëñ Tuubaa daal ne laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah fekk bi mu jullee ci jàkka ji daal génn di duggaat ci kër gi ne laa ilaaha illallah daal ni wëlbët ne saa borom nee na araam na ci man ma duggaat ci kër gi nan ma génneel bagage yi dem rek ñu génneel ko bagage yi loolu mooy sababu foofu la tàmbalee ñu génneel ko bagage yi moom sëñ Tuubaa mu war fasam woowu tudd awnullaahi sëriñ bi wax naa leen léppam baatin la nga bi mu waree fas wi tudd awnullaahi ba jël loxam ñaari loxam yooyu teg benn bi ci loxo suñ mënu Musaa bopp suñ mënu Musaa teg benn bi ci bopp suñ Fallu ne ko dénk naa leen yàlla ak seen baay Cerno daal di woo maam Cerno ne ko Cerno rekk na nga gore rekk na nga am jom daal di dëgmal liggéey bi muy ñëw bu tollu Louga moom sëñ Tuubaa fas wi mu waral lu mu tuddan awnullaahi mooy lan mooy ndimbalal yàlla kon awnullaahi la waroon mooy ndimbalal yàlla bi mu agsee bu tollu Louga la ko mayee door yéeg ci saxaar gi dinaa ko indi ci leeral bu may wax tracé yi fi mu jaar ci yoon bi mu ñëwee ba Louga ba may awnullaahi bi mu demee ba liggéey ci géej gi ba dëpp ba yéeg ci saxaar gi ba tollaat Louga ci leen ko mayaat aw fas bu tudd riddallaahi ngërëmul yàlla waaw kon ba muy dem awnullaahi la war mu ñëw ba toll foofu ñu jox ko riddallaahi est-ce que sëriñ bi nag moom sëñ Tuubaa mi ngi dajeek ak ñi ko doon jël si ci tund jeewal waaw tund jeewal googu lu bare bari xew na fa sëñ Tuubaa dégg ngeen mu koy wax ci xasidaam gu siiw googu mu tuddee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun muy ay samani law inda jeewali iblisa isna daytuhu bi yawali waaye ñi ko doon jël si ci jeewal sëñ Tuubaa ci boppam moo koy nettali boppam mu ne wa ba'dama laaqu lazina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju daane saaru maan laxwal waziri musriin wa inda waqti alasri sallu qaashiin daane wa ba'dama laaqaahu zalika alwazir wa xawlahu aljeyshu wa fi im man yazir wajhahu ila llahi alkarim duna alwasiri la yanaala maa yaru ci la door a waxe nag daane mu basmilan xamsiina za tadarruin liman mata yakbit aduwan yusraa wa xarajal wasiri musrian ila haajatihi wa baata damma za ila maam loolu ci gàttal rek li ci sëñ bi tënk mooy ñooñu bi ñu may jël si am na ci sax koo xam ne ci ñoom seen biir siyaar si ma moo ko tax a jóg waaw ñëw siyaar si ko moo ko tax a jóg waaye li ci gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa nee na benn dajeek moom ndigal liñ ko jox mooy ndigal liñ jot ñun mooy yow dangaa war a fanaane ji Ndar mooy leen man ndigal li ma jot suñu borom mooy fii laa war a fanaan maanaam ndigal loolu ñoo xëqante foofu moo tax sëñ bi indi wayu yi daan ne mu bas mi lan xam sii na sa tadarru'i sëñ bi daal di dumoo yi nee na ci laa dumoo yi daal di jàkkaarloo asamaan si jàng juróom fukki bismillaahi rahmaani rahiim tëfle ko sama kanam ñoom ñëpp suñu borom not leen ñu nelaw fi saase ba wax nañ ne bi ñuy dem sëñ Tuubaa ci boppam moo leen yee di leen fëgg ak tànkam bu tedd boobu naa leen jóge ñu dem jot na loolu
mi ngi nekk. Jeew. waaw mi ngi nekk jeewal. te loolu it bisub samedi la. mooy xaratu yow ma sabti sa xaratu yow ma sabti sa min asar li xidmatil muxtaari fi saxri safar. kon loolu bisub samedi la tombeel. te lépp rek ngi liggéey li sangam bu tedd bi. kese xam nga fi mu toll nii maanaam li tubaab di wax. wala bu fekkee li anglais di wax. tey suñ duggan ci anglais. nga xam ne comme li ñuy tuddee must ak have to. xam nga must ñuy jàng anglais xam nañ ne loolu obligation boo xam ne ça dépend de la personne. maanaam ay must go to Dakar tomorrow. wala ay must nangam maanaam dama je dois aller à Dakar demain parce que loolu coobare ci yow la. but if you are ill. you have to go to hospital or you die. Si tu es malade tu es obligé d'aller à l'hôpital ou bien nga faatu. léegi have to boobu loolu obligation la boo xam ne nii loolu obligation par force la. léegi nag Sëñ Tuubaa nee na xarajtu la wax xarajtu waxut ne dañ maa génne de man maa génn sama coobare bopp. ci coobare boppam kon ñu jàpp ne tubaab bi ñoo ko jàpp ñoom dañoo. déedéet nee na tubaab yi ngeen di gis nii suñ borom jox na ma seen ruu yi lu ëpp junney at may xaar ñu sàkk jëm yi ma dugal ko ci. ñoom mënu noonu lool sëñ bi. yaa ngi dégg. loolu mu ngi tombe ak bésub samedi. bañ jógee foofu Sëñ Tuubaa mi ngi jógee foofu samedi wuti fu ñuy wax kokki. waaw kokk googu fa lañ yendu. léegi bi ñu yendoo kokki boobu la Sëñ Tuubaa commencé di taalif asmaaw ahlu badar. nga xam ne asmaaw ahlu badar am na kilifa gu baax ci réew mi. man na maa tudd turam ndax man ko ma naaw la ndax ku bëgg Sëñ Tuubaa la ndax ay xisaab yu bari yu may gëstu lu baax rek lay wax ci sëñ bi tam mbokkam la muy Alaaji Maalik yónnee ne ko tur yi asmaa wax lu badri yi ne leen ne ko ñii boo dee sikkar seeni tur nasaraan si duñ la mënal dara. Sëñ Tuubaa ne ko jërëjëf sant ko ci gërëm ko ci waaye nag ginnaaw bi sëriñ bi wax na leen ne leen tur yooyu ñooñu ngeen ma joxoon seeni tur jëmm yaa ngi sama ginnaaw. wax lu badr waaw. te man jàng naa ci xisa bu wóor foofu dañ koo laaj ne ko waa ahlu badar gi ngay wax ndax jaysun ba nekkoon badar la wala malaykul muxarrabooni mu ne leen malaykul muxarrabooni la mooy ñetti junne malaaka yi ci kaw ñu ne ko ndax yonte bi la ci la bokkoon mu ne moo doonoon seen kilifa moo doonoon njiit li kon noonu la sëñ bi jógee foofu wuti kokki kon loolu mi ngi kokki googu bi mu fi ñëwee foofu la yendu léegi bi mu jógee kokki loolu it di bisub dibéer ginnaaw bi ñu jullee gee lañ wuti Louga waaw bisub dibéer bi ñu jullee gee ci la Sëñ Tuubaa jógee foofu wuti Louga kon wax naa leen ne leen Louga googu bi mu fa tollee ci la mayoon awnullaahi mu liggéeyaat ba liggéey bi jeex mu toll fi ñu jox ko riddallaahi kon liggéey bi lu ñu nangu la kon gërëm nañ ko boobu it bi muy toll Louga wax nañ ne taw bi mi ngi commencé di wis waaw di wicc wiccal waaye li ma gën a neex ci foofu mooy awnullaay googu Sëñ Tuubaa waroon dem na ba raw fas tubaab bi lu bëri sëñ bi naa leen ñàkk ngeen passif seen kilifa yónni leen ngeen di xool ba ma leen di jiitu moom de kilifaam du ko yónni muy yeex waaw ñàkk ngeen passif seen kilifa yónni leen ngeen di xaar ba ma leen di jiitu nga xam ne bi mu yóbbu ak su Louga am na ñu defoon délégation ngir ñaan sëñ bi na ko danoo bëgg ñi nga ñaan la ngir diggante jullit ak mbokkeem jullitam nga bàyyi tubaab yii ndax dañ lay lor ndax dañ lay faat rek te yow ñun ñii dañ laa bëgg Sëñ Tuubaa ne leen yàlla xam na ni tubaab yi ngeen di ñaan ma bàyyi leen wala ma moytu leen billaahi barke alxuraan ñoom rek laa yàkkamtee dajal daan leen tubaab yi ngeen di wax ñoom rek laa yàkkamtee dajal kon noonu la ko sëñ bi toppee biñ jógee Louga ba nga xam ne bi ñu egsee Louga kon danoo fanaan Louga léegi alterné ba jullee takkusaan ñu wut si Ndakaaru nga xam ne biñ ñëwee Ndakaaru bi muy jógee Ndar dafa woor ci koor la nekk mu ñëw Ndakaaru bëgg a dog daal ne aka neexoon moom fu ma dogee sama koor gi ci leen ko woowee ne ko néeg bu neex a dogee ngi nii ci leen ko dégg ci dugale ci néeg boobu xisa bu siiw boobu ngeen dégg te ràbb gi jaman ko ci tànk bi waaye kera li may wax rek ci Soxna Jaara ci ku ko jàppe jigéen dangaa juum
ku ne ñëw na fa ngir génne ko ci loolu waaye mel na moom moo fa ñëw ne ko Ahmadu doxal ñii dal la yàqal daan ne ko te dajagoo dara ndax bis ba nga gënee àdduna kon gane àdduna sëñ bi wax baatin ba ma la waxoon ci tàmbali bi day ñëw ne ko bis ba nga gënee àdduna maa la dégg nga wax salaama wii ne di nga liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne kenn mosu ko liggéeyal moo tax soxna Jaara ko mën a garder secret la keneen ku yoroon Sëñ Tuubaa ku dul moom nit ñi duñ ci jot ndax di nga ko siiwal ba mujj mu dem kon ci loolu la sëñ bi nekk ñu indi ko ndakaaru googu gis nga li lay wan ne Sëñ Tuubaa suñ borom ñu ko defal moom dong la ko defal góomam boobu tubaab bi ko doon traité ci bato bi tubaab bi dafa demoon bu xëyee day ñëw di raay góom bi di raay tànku sëñ bi di ree sëñ bi naa ko li ngay def loo ci jublu mu naa ko nga gërëm ma rek man gërëm ma rek te kooku ab yéefar la mu ne Sëñ Tuubaa bu guma lu dul nga gërëm ma kon ñoom xamoon nañ gërëmal sëñ bi li muy jariñ léegi kon mi ngi biñ ko defee yu tiis yooyu ak yu métti yooyu ci lépp ci ñaari guddi Dakar yooyu lépp ci ñaari guddi Dakar te ba mu dégg naa bañ ko dugalee ci biir foofa ñaari saar yi nga xamante ni yow gën a gudd ci alxuraan ci moom la naa fi la mooy Baqara nga xam ne loolu képp ku nekkan ci beneen tiis bu demee noonu yaakaar naa di nga tal leneen loo xamante ni lu dul ay naafila yu demee noonu la di nga xalaat leen ay jooyeek wala leneen waaye moom ndigalal yàlla li mu nekk daa gëm ne dogalub yàlla bi ko yàlla teg moom nangu na ko waaw xam nga damay wax ne sëñ bi liñ ko defloo ak fi ñu ko jaarale ku ñu fa jaarale woon di nga toll ci circonstance yooyu la ngay wax moom mooy lu lu delloo say mbokk rek xanaa xamoon ne si Moustapha ma wax la loo xam ne nii Sëñ Tuubaa bi mu nee sóob ci liggéey bi yàlla daa créé malaaka mu bees ne koy amoo benn mission lu dul toppal ma Ahmadou Bamba bu ko waxee na nga ñëw wax ma ko bind ko ma alak ko yaakaar Allahu akbar Sëñ Abdou Lahad nettali na ko nee na Sëñ Tuubaa moo ko doon nettali nee na sëñ bi mu koy nettali ba si foofu nee na malaaka moom dem naa bu ñëw sax bind ko sax bind ko nga xam ne gis nga fi mu toll nii tubaab expérience lay doxi gis nga Ndar googu bi fi sëñ bi ñëwee maanaam pour ñu mën koo génne dañoo sabab xam nañ ne kii ku dëgër bopp la duñ tëbatëb rek génne ko nan woo ay sëriñ wax leen xam nañ ne moom day lànk bu lànkee noom maanaam occasion génne ko waaw Ndar loolu la julee woon ñaari rakka yi waaw foofu la julee woon ñaari rakka yu yàgg yooyu waaw nga xam ne comme doonan fi mu toll nii waxuma la ñaari rakka waaye boo ëgsee barki Cheikh Ahmadou Bamba leneen ngay def lu tëra julli ba mu ëgsi waatee Ndar googu Baqara ak Ali Imran la tari 45 minutes ci bureau bi borom Ndar toog ndax parce que loolu lay wax naan maanaam julli gi muy julli foofa ba mu ñëwee ba muy julli ci julliwaay bu yàgg boobu maanaam ñoom lan lañ ko wax ñoom waaw xam nga bi muy julli ci julliwaay bu ci julli boobu ñoo ko sa kilifa yow ñu woo la waaw ngay ñëw wuyu woo li la wuyu ngay julli waaw xam nga boobu sax tubaab bi dana ko bi sëñ bi sëlmali dane asalaamaaleykum maam daal di tuutal tubaab bi daal di salaamaaleykum ku ma fi woo waaw mu ne ko yow boo xoolee fii ñëpp niñ tooge fii xam nga fi toll ni saal bi tey bu fekkoon ay nit lañ ay nit la ba fees ñu tegal ma bank ca kaw ma sol grand mbubb ñu ñëpp ñëw di ma nuyu di sujjóot ñu toll ni ku dugg si da nga xam ne kii ab sëriñ la waaye sëñ bi moom reconnaître loolu dane ko ma fi woo borom dara na ko boo xoolee saal bi ni mu toll doo xam ko la fi woo mu ne ko fii comme garaatu woo ma nekku fi loolu mooy làmb jàng sajje fa Ndar ba sëriñ sa sépp di war seeni fas di wuy ji fa Ndar boole xiif buri ak bar juróom-ñett fukk sëriñ yu teg ñetti sëriñ Modou Mbacke doon na jërëj noonu ba weddi loo ko bañ waaw yi nga sëriñ soosu ci biir émission bi naa la fi wax ñett ñoo xam ne sëriñ soosu keroog ba daam julli ci biir wéru ba dañ ne dugg na niru ba ndax góor si leen yi yóbbu musiba waaw wér na waaw dañoo tiit ndax parce que koo xamante ni maanaam dañ laa woo nga ko sëñ bi dimbali ñu ngir yàlla kii bu feenee benn fi ne ñun ñëpp lay boole ñoom loolu lañ ragaloon dañ ne dugg na niru ba ndax góor si ñu musiba mi ñu nekk yëpp ñoom ñëpp keroog aññe nañ yàpp xaj keroog naan nañ sëriñ sépp signé nañ ba mu des kenn Modou Mbacke rek moo si ñëw moom dong moo ma sa bañ ngir ndax tubaab bi képp ku ma saa wax sax ci wax boo waxee rek nga wax moom mu daj la ko ma jox la foofu lu ma gën a neex man bokk na ci li may roy ci Sëñ Tuubaa man aw fit ak audace xam nga su tubaab bi da doon bañ ko def rassemblement booloo maanaam wala ngay dajale mbooloo ci jamono yooyu di wax lu jëm ci diine sëñ bi daa jël engagement ci kanamam daal di wax sëriñ sooso ne leen yéen ñii maa leen fi dajale nit ku ñuul daa xeeb boppam bu ma leen woowoon doo leen ñëw ba leen li ngeen nekk topp ma boo leen faatoo ma tàbbal leen àjjana defa leen ko ma ba leen ngeen nga ci diine ba faatu dem sa war xanaa engagement foofu la yem daa am jom daa am fit daa am ngor ak wilaayaam waxaale mu ko yaa ngi dégg
kon buñ toppee chemin bi ba tey sëñ bi bàyyi ko woon nu tuddati foofu ñu dugal ko ci saxaar gi mu wuti nu tuddati bi mu jógee Ndar ci ñu indi ko Dakar kon Ndar la jógee ñu indi ko Dakar ndax jeewal la jóge ñëw Ndar bu ñëwee Ndar ñu indi ko Dakar léegi ci Ndar googu sëñ bi bindal na ko boppam daal di wax ne nafa li gayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrin al usudi kaddari yaa ngi dégg kon foofu ahlu badri ci boppam ñoo ko doon fegal nëx-nëx kon mooy dëpp woote la ma la waxoon fële bi ahli badrin al usudi kaddari waaye Ndar googu li ma doon wax léegi tubaab yi téye na fi Sëñ Tuubaa weer ak fukki fan ñuy wax ne weer ak juróom-ñeenti fan ci diir boobu ñu ko fa téye ci la àggale asmaa wax lu badr xam nga bi muy ñëw ci yoon la commencé taalif ci diir boobu ñu ko fa téye ci la àggale asmaa wax lu badr léegi nag tubaab bi téye googu ñu ko fa téye lan mooy sabab bi mooy maanaam kii ñuy xalaat naan ndax maanaam dañ koy rey wala dañ koy génne wala dañ koy tëj léppam ak lépp yónnante bi dañoo niroo dañoo nekk benn kon loolu soo delluwaat ci alxuraan day tegtale la waa Makka doon xalaat ci yónnante bi ba ñuy wax naan wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu xayrul maakirin nañ ko génne am nañ ko tëj am nañ ko rey waaye ñoom xamuñu ne pexem yàlla moo gën a màgg seen pexe léegi nag biñ demee ba siñeeloo nit ñi ñooñu ñu bañ am na ci ñeenti sëriñ yoo xamante ne bii siñeeloo nañ leen wala ñett ñu bañ ñooñu ay bañkat lan biñ bañee tubaab bi dañ leen sànni ca kaafa gaynde gaynde lekk leen léegi bi ñu defee loolu ci lan woo Sëñ Tuubaa moom it wax ko mu daal di bañ nga xam ne kon 83 lan Sëñ Tuubaa ñëw nekk 84 sëriñ kokki Mouhamadou Aminata Yàlla Jóob sëriñ kokki Mouhamadou Aminata Yàlla Jóob moom la njëkk a woo wax ko ne ko si ñeel mu ne yàlla kenn la ñu tabal ko ci gaynde yi lekk ko yaa ngi dégg ñu woo sëriñ Makka Birahim Xaadi ñu ne ko siñeel mu ne du ma siñe yàlla kenn la ñu yóbbu ko ci kaafa gaynde ñu lekk ko ñu woo sëriñ Balla Ñokket sëñ Balla Ñokket moom nijaay la ci sëñ bi nijaay la ci sëñ Mourou Moustapha sëñ Mourou Moustapha taawab sëñ Tuubaa moo tax mu doon wax naa ko Balla Ñokket sa maam yi bàyyi su ma juumul sëñ Balla Ñokket moomu ñu dugal ko ci kaafu gaynde lekk ko ñu ëgsi ci daj dëpp gi Sëriñ Tuubaa waaw woo ko mu ne leen xul Allaahu ahad Allaahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñu dugal ko ci kaafu gaynde yi lekk ko wax nañ ne sax gaynde gi ba mu génnee kera am na ñu mu fàdd ci ñëw ñu bari ba Ahmadu ko fi tasu ndax daa am ndigalul yàlla waaw moom lu mu wax ne ko toogal rek mu dem lépp ko ragal nee na ni waaw ndax ragal yàlla gi xam nga loolu day dëppoog la muy wax ca Masaalikul Jinaan boo ragalee yàlla lépp ragal la boo ragalul yàlla dara du la ragal kon daal ma jubul numéro 4 bi la jóge daal numéro 4 bi foofu la jóge kon ñett ba ñett nga bañ waaw léegi moom mu ñëw ñeenteel leen léegi moom bu ñu ko dugalee fee gaynde yi lekkuñu léegi ci leen def noonu ñu denc sëñ bi dañoo nëbb sëriñ bi daal di ñëw ci yeneen sëriñ yi des daal leen di wan paaka bu taq deret ne leen ñeent ñi njëkk a dugg ñëpp wax nañ leen signé leen ñu ne duñ signé ba rey nañ leen ñoom yéen ñi ci des dañ leen laaj ndax di ngeen signé wala doo leen signé barki Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp xëcc ko yit signé wii te ñooñu ba ñuy signé wii xam nga fu ñu sukkandiku ci aaya bi nekk ci suuratul Baqara laa ikraha fi diine qad tabayyana rushdu minal ghayy mooy diine amul forcé luñ la forcé nga def ko du bàkkaar ku dem sa kër ne xam nañ ne moom mii du yàlla ku dem sa kër ne ko waxoo dëgg xanaa booba lislaam ñàkk nay partenaire xanaa tey jii la kenn ku nekk di mën a wax di guddali sikkim naan diine ji kenn mënu ma ciy tee wax diine ji bañ ciy teree wax booba daam doo nga doon wax kese am na ñoo xamante ni fii Sénégal ci jàmmi daam lañ nekk ba pare ci biir jàmmi daam di nga daam ndax jàmm ji nu am Ahmadou
te maanaam Serigne Touba maanaam li ma koy waxee ni mu ñëwee la kenn ñëwewul noonu. déedéet ndax moom dafa ñëw léppam di yàlla. aw yoonam muridu laa la tudd. kan moo bëggut a dem ci yàlla wax ma ko. xaw ma ko. képp koo xam ne ni yàlla moo la tax a jóg xanaa bu ñàlla kaay dem ci yàlla di nga ne ñëw man sëñ bi doo ma fi bàyyi. wallaahi moo tax kenn mënu koo dingat ci dara. ndax léppam yàlla la. waaw ginnaaw bi ci loolu nag ci lañ mujj def consultation daan ne liñ dëppoo daal mooy ñu génn ko yóbbu ko ci réew sori ndax ñi daan nekk ci ay mbokkam rek gisi mbokkam. waaye buñ ko génnee bu yóbbu ko ci àll bi lu ñu wax dana ne waaw. waaye foofu la ma fa gën a neexal Sëñ Tuubaa daa jël engagement. daal ni leen du ma lekk ci li ngeen di lekk du ma naan ci li ngeen di naan du ma leen ñaan dimbal mukk ba kere ma ñibbisi du ma leen tooñ du ma tooñ sama borom loolu borom Ndar dana ko waxaat ko sëñ bi waxaat ko xanaa kon engagement foofu lay waaye Sëñ Tuubaa ci boppam wax na ne waa daxalal ilaahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman iqraajuhu ila albilaadi naaiya wa naala fii a fawqa sam'i maariya suñu borom tàbbal na ci xol yi ñi doon sabablu ci ñu génn ma jëme ma ci réew yi sore yi waaw loolu la suñu borom mujj tàbbal seeni xol waaw ñu génn ma jëme ma ci réew yi sore yi loolu waaw kon waaw xam naa li ñu amoon ci waxtu mu ngi bëgg a jeex jege xanaa tuuti nga dugg ci géej gi rek maanaam dem gi mu dem ci géej gi rek waaw xam nga dem gi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi bu doon ten demam gi wolof nasaraan waaw kon billaahi ñëpp dem niiraan billaahi ñëpp dem niiraanu xam nga foofu li ma fiy leeral ci dem googu nga wax ci géej gi xam nga fi mu toll nii Sénégal fi mu toll dafa bari ñoo xam ne dunoo mën a weddi maanaam loo wax rek ñu ne la nangam lii moom saxul wala nangam li du dëgg am ñoo xam ne fi mu toll dem nañ ba àgg ci naan waaw géej gi moom kenn mënu fee wane karaama ndax ko dem wane karaama ci géej gi fekk nga fi jën dama leen di wax ne yéen bu ñu demee ci wàllum xel man xam nga nu mu leen di jàppee ay dof ndax jën mënta def karaama ci géej foofu la dëkk c'est son milieu habituel nit bu doon daw ci kaw suuf dan naan loolu karaama la waaye lee du karaama ci Sëñ Tuubaa julli gi ci géej gi du karaama ci moom waaye loolu karaama la ci ñun moom karaamatu xatiya di la wax waaw karaama waaw mu ngi noonu moom nee na bindam loxoom moo nekk karaama waaye ñun nag ñun Sëñ Tuubaa julli gi mu julli ci géej gi ñun karaama ci ñun ndax parce que ñun loolu amul kenn ko ko mas a def te defu ko sax ngir di ci puukarewu déedéet waaye da cee def ngir jëfe ndigalul boromam moo ko taxoon di def kese waaw ndax moom mooy boromam dara jaralu ko wallaahi maanaam moom mu xuxoo suuxat ci géej gi sax ci def ndigalul boromam moo ko gënal fuuf maanaam moom mooy boromam ngir bànneexu bakkanam wallaahi waaw loolu kon loolu lu wér la waaw kon loolu nekk lu wér waaye julli géej googu daa nekk lu wér Sëñ Tuubaa ci boppam nettali na ko sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu Jaxate ci boppam ak mag ngi doon ànd ak sëñ bi sëñ Amsatu moo ne julli géej gi Sëñ Tuubaa nettalil moo ko boppam moo tax ma gëm ko waaye julli géej gi daa nekk lu wér te lii ma lay wax ni ay bayde yoo xam ne sëñ bi moo ko ci bind kon yooyu seeda la liis ëdd bi kaw nii abda man taxfiru damba wa kaw nii qadimal Mustafa bahru ma yumba yaa ngi dégg daa ne ko wali shahad bi annii laa uda iinu mushrikan qalilan abiban lillazi karamal jamba ba yàgg sëñ bi di yedd géej gi mu doon jullee sëñ bi daa mujj di ko yedd aya bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba ay géejug maa yomba gi na nga seer ne man jaamu yàlla rek la te yow mii bul bokkaale yàlla ndax yow mii jaamu yàlla nga te boo lëggee nag ma seeral fa yàlla ne julli woon naa sa kaw ngir bañ a faat waxtoo suñu borom allahu akbar xanaa kon loolu lu leer la ba ci natt bi tubaab bi mujjee ak moom mooy fital googu ñu ko doon fital fa maa yomb fukki officier ak ñett ak seen ji ñu joxe ordre ñu fital mu wëlbatiku ci ñoom
ci la waxee woon waxam jooju baytam bu siiw boobu waxaaba lil wahaba fii sulaaba maa yox jëlil asrata wa salaasa yàlla may na ma keroog loo xam ne gàcceel na fukk yooyu ak ñeent nga xam ne sëñ bi kon li ko yàlla may moom dong la ko may nee na kera ba tubaab yi dawee axla ba du wër leen ban tiit ñu daw nee na kera Muhammadu Rasulullah mi moo ne cëpp gisuma Cheikh Anta gisuma Maam Cerno gisuma Cheikh Rafa nee na Muhammadu Rasulullah moo ne cëpp di ma tekkil jënk yi mu wax ko ca mooy bu xat fàkk kabla xat ba faddala fa dur wala wan na fu jaay nee na may naa lu toll ni ci duusi géej gi bëgg naa lu ko ëpp may naa lu toll ni asamaan ak suuf bëgg naa lu ko ëpp may naa lu toll ni xobi garab bëgg naa lu ko ëpp may naa lu toll ni mboolem lu yàlla bind tamit nokk mu ne ko bëgg naa lu ko ëpp daa mu ne ko kon nag nan dem ca kama boole nag yow mu fayal ma la muy yàlla ba dëgsee yàlla daa wax sëñ bi ne ko dama tag nga ma bëgg nga tagg ma bayit boo xamante ne bii tawxiid yi kese lay doon du am saaba du am yónnante bi lu mu ko wax yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawadi suñu borom ne bëri ne ko loo ci teg ma may la mu ne ko irham jami alwara xanaa loolu rek bu dund nag loolu Sénégal ñu bari war na mën a am jom waaye fi mu doon fi da ngay gis na ñu toog naan non irham jami alwara loolu wóoru koo wax parce que waaw am na ñoo xam ne ay chrétien lañ ñoom ñoo soxot waaye yàlla soxatul gi nga Sénégal fii am na ñu ne ay jullit la man chrétien yi ñoo ma leen gënal ndax chrétien yi nungul nañ sëñ bi taman ko nungul daam nungul naa la boo nungul daam sama yoon néew ci yow bokkal fu la neex demal arasa ka ñëw doonal wàllu baa nga doon xut bu samaan man Sëñ Tuubaa rek te damay kera def dugal naa ko sama page Facebook am na benn waay bu xam nga foofu sama matériel yi am na benn numéro ma fa bind am na benn waay bu ma jël ndax maa woo sax ne ma yow xam nga yónnante mooy la ma ne ko jéem ma leen a xam ndax amuluñ ma importance daam rek ma ne ma li nga wax ci yontu yàlla Yusufa dégg nga ko ma ne ko li ma wax ci yontu yàlla Yusufa fuñ ma introsé ñi ma naa ko faa waxaat yàlla suñu borom ba muy wax naan falamma ra'aynahu akbarna wa qata'na aydiyahunna ba ca maada basarun ba ca hada basarun inna hada illa malakun karim da loolu la wax jigéen ñi ban gisee Yusufa ñii naan kii ndax malaaka la ñii naan est-ce que kii mbindeef la ñii naan kii moom du mbindeef ñii dagg seen loxo te yëguñu ko maa ne Yusufa laa wax Sëñ Tuubaa ko dàq fuuf sëñ Moussa Ka ko wax borom taar bi la semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru Furqaan borom taar bi de semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru Furqaan macha allah sëñ Jibril xam naa ne liñ cëra leen ci waxtu mu ngi jege jeex xanaa ñu foofu la dañuy def beneen émission rek incha allah xanaa balaa magal dañ ko amaat waaw incha allah bu ko defee xanaa ñu tëjee di foofu rek nga sant ñi ngay sant incha allah waaw maa ngi sant sama baay di sama xarit di sama lépp nga xam ne nii xam naa loo xam ne ci Sëñ Tuubaa ak xasida yi nit mënuma dëpp micro ba ma wax ko barki Cheikhul Khadim mu Sëñ Muntaxa Gay maa ngi koy sant bu baax xasida Sëñ Tuubaa yi ñeetuma ci kenn te moom moo tax loo ci waaye xam rek mën naa laa cay wax lu ko raw xam naa ci ba xam ay xasida yoo xam ne soo ko jàngee da nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëxërën waxuma la nga jàng ko nii benn yoon rek da nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëxërën te loolu yëpp ci mbaaxam googu ak ndimbalam googu la nga xam ne wax na ma ne si Moustapha Jaxate walli woowu da doon wax taalibeem naa ko da ngeen ñàkk doole Sëñ Tuubaa boo leen doole Sëñ Tuubaa fi ngeen toog sax boo leen bëggee ay jën sax mu fekk si leen ni muy wax naan boo leen bëggee ay jën di def ni loxoom aw jën ànd ak loxoom génn ci suuf si kon Sëñ Moustapha dañuy santaat bu baax di sant fa ma juddoo yaroo fa màgge fa muy làngaar di sant sama wasila muy Sëñ Fallu ibn Sëñ As bu gaawaan waka Sëñ Anta di sama buntu ci Sëñ Tuubaa di sant sama gaay yi Sëñ Abdou Lahat ak gaay yi yëpp mandal ñu ngi sant waa daayira Jalibatu Maraxib di sant waa làngaar bu baax waaw di wax ne rek yàlla tëj na làmp ji joxe na victoire ba pare it te amatul rëpp daama daan kon jërëjëf foofu la yéen ñu leen di jaajëfal bu baax waa yi ngeen xam yéen doon safoo Lambaye Info TV lii lépp ci wàccaay safar incha allah dinañ ñëwaat ci yeneen jataay jërë ngeen jëf